2004 la woon. 2005 jàpp 2006. ñoom Balla Gaye sax yegguñ ci 25 combats. ñoom Modou Lo yegguñ ci 25 combats. ce qui veut dire mooy li ma lay wax. c'est des champions yoo xam ne Balla moo ci def 25 combats. kan la Balla moo ci def 25 léegi. voilà kon ñoom Tidiane a ngi ci ay 29 ak 30. ay 29 kon ba xam ne ñoo bokk génération. ñu wax ci beneen temps fort bi. diggante Tapha Tine ak ki nga xam ne mooy. Boy Niang. Boy Niang. 14 minutes. quelques secondes la ñu. quelques secondes. bu mu dugalee 14 minutes 39 secondes à la ci 15 minutes secondes yi. temps mort bi. ci la ñu toll nii. ci la ñu toll. léegi erreur bi mooy. Boy Niang. ruq bi. ruq bi. à l'entame ba combat bi fee ruq bi. Mamadi. mais lu tax mu bëgg ruq bi Alaaji Ngagne Ndiaye. boot cumukaay tegtal. muy benn. loolu yëpp combat ci la bokk. ci la bokk. muy benn. waaw. ñaareel bi Alaaji Ngagne. entraîneur bi coach mi ngi ci noppam. di ko wax lan. ah moo xam lu ñu doon wax. waaye ma ngay wax rek. waaw ñetteel bi Alaaji Ngagne. mooy ménager ba ma nga ca barrière yi di wax ak moom. boo xoolee image bi da nga koy gis. loolu bokk ci li handicapé combat bi gis si moom. d'accord Alaaji Ngagne loolu de ñu bëri gisuñu ko. ñun nag xam nga yooyu dañ koy raxas. ñun ñëpp dañ koy raxas boo xoolee Burxaan ma la gis nga. wala action baa nga. waaw ménager baa nga lay sol yëre ci ginnaaw di wax bu weex bi. waaw parce que bàyyiwul. coach baa ngi ci wet gi toog. parce que moom booy père Burxaan sorewu da coach bi xës. moom laa la wax. sorewu ñu ñoom ñaar système bu ñu teg la gis nga. ña ngay ko satawuñ. mu ngo papa ja ñëw na. parce que liñ koy yuuxu ci biir. dafa bari. te day gën a diisal. non day gën a diisal combat bi de parce que kaay ma wax la. la doon wax xamoo ko. téyel combat bi peut-être ma nga ca. songal ma nga ca. moytu ma nga ca. te athlète bi à un moment donné da nga koy bàyyi mu demee xelam. da nga koy libéré mu demee xelam. mais boo xoolee obstacle laa ko tuddee waaw man obstacle laa ko tuddee. waaw l'obstacle ci bi Boy Niang am. mooy tegtal ba. dëgg la sëriñ la. waaye tamit parfois stratégie dina tax nga changer stratégie. parce que boo cumukaay Boy Niang bi ñuy siffler ba fin bi boo cumukaay la bëri. boo cumukaay la bëri. Tapha Tine aussi avantage am la. ni Boy Niang taxawee. parce que seen cumukaay yi dafa. waaw kenn ku nekk rapport sa cumukaay te nangoo ko bàyyi Alaaji Ngagne. mais da ko yombalal Tapha Tine. nu ko yombalal mais parce que moom sànq bi ngi boot cumukaayam. Tapha Tine ci kanamam lay taxaw Tapha Tine ci kanamam day jox ko cumukaay. écran topp ko. waaw day taxaw cumukaayam ginnaaw moom tamit. léegi bi ñu demee ci round bu njëkk bi. mu jéggi sortie délibérée la tudd. sortie délibérée nag. ci bi may mujj a xam teg si 12% du reliquat. moom la ñu lay 25% la woon. mais après wàññi woon xaw ma ndax delluwaat na fa mais bi 12% du reliquat. nga am ko 5 fois. moom la ñu lay nga am ko 5 fois. loolu est-ce que di nga dese lu bari Alaaji Ngagne wala dinañu la dagg lu bari de. xam naa dinañ ko dagg lu bari. dinañ ko dagg lu bari loolu bu mu bett benn amateur bu mu bett benn supporter. mais dama gis leneen ci bi combat bi Alaaji Ngagne Ndiaye bi nga xamee ne Boy Niang def na sotti le libéré benn yoon. ñu jox ko avertissement. beneen bi ñu ñëwaatee Tapha Tine woo ko ci géew bi. bi ñu demee ba mu xaw a jéggi saako yu tuuti. dafa jël tànk li nga xam ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. bi mu jëlee tànk bi Tapha Tine diis Boy Niang bàyyi ko. mel ni lu koy langaama ca kaw. foofu xaw na ko wéele Tapha Tine njaabu golo Alaaji Ngagne mu del si jéem na ko foofu xar sottiwul. mu jéem ko dóor tànk pour roof ko ca xabal yooyu yëpp Tapha Tine daf ko dindi mu Tapha Tine xawul diis loolu ci combat bi Alaaji Ngagne bi Boy Niang jéeme yooyu yëpp sottewul ca la noppee jéematee dara day Tapha Tine da koy topp écran rek moom mu wuti saaku ya ndax bi mu dafa sentir ne moom doole ji mu gis ci Tapha Tine bu ko songee mënatul am loo xamante ni am na loo xamante ni daan Tapha Tine wala li mu foogoon moom nekkul ba tax mu téye boppam wala déet. bëri na li mu war a bëri. booy wax dëgg Boy Niang bëri na li mu war a bëri. parce que loolu yëpp ay action la. ak ci mu dajeel la. waxoon naa la ne Boy Niang ci combat ak Lac de Guiers 2 am na loo xam ne. bu ko yokkoon. dina ko dimbali ci luur yi. résistance bi moo des. parce que yi mu def yëpp action la. bi mu bippee Tapha ba Tapha xaw a romb. yëpp enchaînement ba. dafa laaj résistance. ak explosivité. pour mën a daw bootu ci kaw. li nga wax encore ci combat bi encore laxasu beeg yëpp. résistance la laaj ndax ay luur la dajeel. luur la boo xam ne bii. du luur bu nasax. waaw nuur bu weesu. waaw. du la bàyyi ci boppam. mais boo xoolee Boy Niang bëri li mu war a bëri na ko. ci téye xar jéppeel. ci jéem a wër
ci jéem a bipp wala yëpp def na ko loolu ci Boy Niang la dafa nekk ci moom ci bëre wane na la mu mënoon ci Tapha Tine ba mu ca paree nag booy xool ba muy léwtoo dafa yës da ngay gis maa ngi commencé wàcc muy noppaloo loos bi waaw da ngay xool muy noppaloo loos bi moom kii bi di noppaloo ci loos bi yaa ngi dégg da ngay gis muy noppaloo ci loos bi waaw boo xoolee sax ci sama reportage rajo maa ngi naan Boy Niang bokkatul ci combat bi waaw boobu ñu koy gérer waaye boobu la muy dégg ci ginnaaw kenn xamul lan la ma gis leneen Alaaji Gandiaye ci combat bi gis nañu ne kenn ku nekk sa dernier combat Boy Niang dernier combat mag Lac de Guiers ça fait très juin 2019 initiative bi nga xamante ni jël na ko ci contre Lac de Guiers parce que gis nañu Boy Niang moo doon attaqué moo doon xeex ba dem na bay mel ni luy fo ci biir bëre bi yóbbu na sax ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers ardo mais initiative bi Boy Niang jëloon ci ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers jëlut initiative boobu ci Tapha Tine ma ñëw ci Tapha Tine nga boole ñaar yëpp tontu ko Alaaji Gandiaye Tapha Tine même combat am dernier combat am ak Yékini Senior 1er janvier 2018 initiative bi mu jëloon pour dàq ji Yékini Senior ensolé ko ay gauche droite jëlul initiative boobu bien vrai que na attaqué na ci combat bi mais jël initiative bi mu jëlan ci contre Yékini Senior jëlu ko ci combat bi Alaaji Gandiaye parce que boobu dañu gis mu doon xeexe ñaari loxo mais bii gauche rek lay xeexe et puis lu Boy Niang dóor ci gauche day daal Alaaji Gandiaye naka nga may faram-fàcceel ñaar yooyu kenn ku ci nekk sa dernier combat initiative bi nga jëloo ko ci combat bi. Tapha Tine lay njëkkee. waaw acca. dàqaate waru ko. dàqaate waru ko keroog bi muy dàq Yékini Junior. xaw na ci juum rëpp na. gën bu rëpp. waaw xaw na ci juum attention. dàqaate waru ko. moo tax dañ ko def ci yedd bokk ci centre de gravité yi bokkul ak ñoom taw lañu taay. daf leen long large leen. da leen long large leen mënu leen dàqe noonu. bi mu ko defee Yékini Junior xaw na rëcc. yàlla ko suturaan. muy benn. deuxièmement bi aussi. initiative boobu mënu ko jël. bi ci des it encore. ñu ñëw ci Boy Niang. nga ne Boy Niang initiative bi mu jël ci Lac de Guiers 2. c'était son premier grand combat. ok dañ ko ci génne nag ay lacunes yoo xam ne dañ ko ne moytoo ko ci Tapha Tine. looloo tax. à un moment donné day explosé wu. comme bëri bu mu fa indi mais bu gisul lu mu xam day taxaw. mais bëri da doon enchaîné. moo tax ba ñu demee à terre. fekk deuxième souffle yéex a ñëw foofu. waaw loolu indi coow la ci suuf. waaw loolu indi coow la ci suuf. boo gisee gisuñu si ci arène bi. loolu indi coow li. loolu indi coow li waaw. moo tax tamit. combat mag Lac de Guiers 2 engagement bi mu jëloon pour dugg ci biir luur yi voilà dañ ko ne nag ñii duñuy sànjaafu loolu lañ koy wax dañ ko naan ay luur lañu d'accord waaw foog nga négocier ak ñoom négociation boobu la indi woon dem waaw mais Tapha aussi bàyyiwu ko ci waaw moom la indi woon dem Alaaji Gandiaye ba léegi may sampaat beneen laaj rek pour laaj la ko Alaaji Gandiaye beneen bi may ñëw mooy Tapha Tine dañuy gis sax buy bëre ak saar bi rek daf ci xaw a am problème saar bi ñi nga xamante ne moo leen ëpp par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom la tollool ak ñi nga xamante ni ñoo ko ëpp li ma lay mën di indil Ngagne Tapha Tine koo xamante ni yaa ko ëpp rek yaa ëpp Tapha Tine war nga xaw a tolloo foofu Tapha Tine di gën a nekkee à l'aise kooku mënuñu koo daan parce que ñi ko daan ñëpp daf leen moo leen ëpp. waaw léegi moo leen ëpp day am ci moom ma ñëw ci Boy Niang wala ma bàyyi nga tontu boobu ma ñëw ci Boy Niang waaw léegi ma ñëw ci Boy Niang ñi nga xamante ne tolloon na ak ñoom rolos ëpp ñu ko ñu bari ñëpp saa buy bëri ak ñoom daf leen di indil problème mais catégorie yi ci kaw da ngay gis ne fii Boy Niang daf fi am problème mënul dem lan mu waral loolu. waaw Tapha Tine la jëkk d'accord. acca Tapha Tine boo gisee comme li nga wax nii. boo nekkee ci moom tablo. am na ñoo xam ne seen taay tablo la ci Tapha Tine. xam naa ñi nga bëgg a wax mooy Bombardier. xam naa ñi nga wax mooy Elton. ñooñu tablo lañ ci moom. waaw ñeneen ñi sax bi moo baaxul. waaw parce que bu dóoree day sar gisoo moom Boy Niang am na benn coup boo xam ne. Boy Niang def benn retrait de corps. coup bi tal fii ci mbaggu Boy Niang. attention remise ba su Boy Niang kii woon mën na ko remise gauche. ndax boobu dugg na ci garde Boy Niang. parce que Boy Niang dafa def retrait de corps. ginnaaw yaa ngi ci Tapha Tine lu tax Tapha Tine toujours muy jël coup Boy Niang wu gauche bi Père Ngagne. saa bu ko dóoree rek da ngay gis ne day daal. coup yi dalul. bu daloon. combat bi dina gaañu. mbaa mu am benn choc ci moom. day coché rek. est-ce que gisoo ne ni mu war a dalee la dale coup de dégagement la. coup de dégagement la bu gauche Boy Niang boobu.
coup de dégagement la. coup de dégagement waaw coup de dégagement la. mais bu doon dafa dal tàcc. attention bu dafa daggul it dina am problème. mais day ricochet rek. day ricochet gisoo terewu ko avancé. mais ñaa nag coup dégagement la ko def. waaw coup dégagement la ko def. waaw coup dégagement la ko def heureusement que xëy na bu wàccoon ci manto mal yooyu nga bëggoon wax. mais Tapha mu ngi koy gis. waaw da ko jox distance boobu. loolu tax ñëwul ci Boy Niang voilà Boy Niang ñi mu tollool doole moo leen di man ñi mu tolloon doole moo leen gën a explosif moo tax. voilà ñi mu tolloon doole ñëpp. moo leen gën a explosif. waaw problème bi mooy li ma la wax. fokk mu yokk résistance ci moom. bu baax a baax pour mën a dékku luur yi. waaw léegi nag. beneen bi ma ñëw Alaaji Ngagne Diagne arène bi ak waa Pikine ci lu gàtt. waaw am na arène bi ak waa Pikine Alaaji Ngagne Diagne dañu géggéenoo arène bi te gis nañu ne toujours ñu ngi ciy am ay jafe-jafe Alaaji Ngagne parce que boo ko seetloo li nga xamante ni def nañu ko ci ay 8 combats wala lu ko ëpp mën nañu ne ay ñaari victoire lañ ci am soq moo fa am victoire am nañu ci li nga xamante ni mooy ay 7 défaites ba 8 Eumeu Sène daanu na fa am na fa défaite Boy Niang am na fa ñaari défaite Jadli daanu na fa Aliou Mané daanu na fa Kalmu Ndour daanu na fa ñun ñëpp Pikine la loolu doo ma ko defal émission ñu def récapitulation kon ñu tëj ko foofu Alaaji defal ma ko loolu bàyyi fi dugg ñu dajale yooyu waaw ñu waxtaan ci bu ci seetoon na nag bu ko kenn jël waaw loolu c'est non dañu jël sax ma tax problème déedéet kenn du ko jël Alaaji fi ngay génne lu ñu dul xam waaw nañu jël samay gars yi nañ jël voilà léegi Mamady damay ñëw ci blessure Boy Niang bi ñu ngi koy jéggulu moom ngeen di gis nii ci image yi di ko masawu war ci jële blessure gis nga à l'hôpital fii hôpital Dantec la voilà ce combat bi fa la dem nekkate gauche bi booy gauche bi la doon wax parce que toujours moom lay xeex Alaaji moom la doon sànni waaw fii nag booy commenté da nga daan Tapha Tine amul garde haut amul garde haut garde bas rek la am mooy ku yoo doon dem ok waaw Tapha Tine droite bi garde droite bi tellement que droite bi da ko bëggoon utiliser ci xeex bi en même temps moo tax gis nga Boy Niang fi à l'hôpital voilà moom nga gis ni hôpital la daan teg ñu koy defal soy yi di ko ñaanal yàlla saafara ko bu baax moo def na li mu waroon def xëy na dañu ne bu làmb ji jeexee dox yàlla xëy na fii ngay ñëwee ci kii bi waaye dafa am lu ñu toftal ci combat bi wala commentaire u combat bi parce que ku ne xam ne ne Aziz Ndiaye am na baat ci Balla Gaye moom ñi ma ko seqal waaye dafa am lu mu waxoon loolu mu waxoon nag moom la ñu bëgg ñu déglu ko dellu ci waat non li logique làmb moo ko gën a xam te Boy Niang tey ñu ngi koy encouragé ci li ko dal di féliciter Tapha Tine mais man Balla Gaye dama ci am baat am ñeneen ñu ci am baat am ñeneen ñu ci am cër ci gàttal néew ñu duñu bëri ak Boy Niang mais pour ñu bëri ak moom il faut mu dem defaat leneen par exemple amaat yeneen combat amaat yeneen ndam logique gu làmb ak doxu làmb moo nanguwul tey Boy Niang tenté 2 fois digganteem ak Lac de Guiers jàllul digganteem ak Tapha Tine jàllul muy 2 défaites d'affilée mu war a ñëw bëre un Balla Gaye bi nga xam ni c'est un ancien roi des arènes tegale ay victoire daan Gris Bordeaux daan Modou Lo war a bëre Bombardier fas yéene ko daan incha allah bu fa jugee nga bëgg ko boole ak Boy Niang lamb moo ko dul nangu nekkatul man maa koy bañ sax mais lamb nangootu ko ay supporteru Balla Gaye nangootuñ ko moom mbër mi ci boppam m'a posé la question te wax dëgg yàlla neewuñu duñu bëre ak Boy Niang de mais bala ñuy bëre ak moom